amateurs yi comme chaque année le 1er janvier ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue le digne fils héritier de son père mbokk yi grand combat bu doy waar Alioune Seye numéro 2 doomu Géejawaay Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëgg moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika ndaanaan bi xale bi nga xam ne bu jugee yëmbal jóg Malika jóg Kër Massar jóg ñu jël lambu jooju nag daal di koy tuddee Bour Gueweul Sène le grand griot waaye mbokk yi ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor Gaatuwaalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbaye Diop Safara Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Souley Gaynde général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger 55 dina fa jàkkaarloo ak Diop bu benn brak Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3 waaye mbokk yi Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw sponsor leader Makan ne 1xBet chocolat Delia les Alip Flash dibiteri Uba visible auto 24 entrée supporter Makan ni 4000 francs annexe loge 10 000 francs loge officielle 20 000 francs mbokk yi lamb ji nag en live le pay-per-view ci seen affiche.com pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux waa diaspora 8,99 mbokk yi rendez-vous bi benn rendez-vous la mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale ñu andi ci ak Gaston Production. Ndeysaan li nga xam ne moom mooy 5e combat de la soirée cinquième combat de la soirée moo nekk noonu Diol Dem moo nekk noonu kusu 4-4 moo ko tolloo 16 waaye doomu Jokko la nga ne leen moom tamit ndeysaan jóge fee ci Tëngéej ndox mu neex bi ndox boo xam ne da nga koy naan di sentir ne yaa ngi naan ndox. doo somoon boo maroon nii boo ko ci tegee dootoo mara semaine yàlla dootoo naan xanaa du maa mën a fekk. ndeysaan doomu Jokkul ndeysaan doomu Jokkul moom lañ jàkkaar lool 5e combat moo nekk noonu ci biir géew mi Diol Dem moo ñëwoon ginnaaw waaye ki nga xam ne moom mooy doomu Jokkul moom lañ jàkkaar lool moo jóge fee ci Tëngéej tubu na suuf sànni ci ginnaaw moom doomu Jokkul moom nag seex la doomu Jokkul seex la doomu Jokkul ak Diol Dem Diol Dem le plein de Kosu 4-4 Kosu 4-4 moo ko tolloo 16 ñaari xale yaa ngi noonu attention sànni na léegi moom Diol Dem waaye dalul te ngeen ñu jógee te ngeen ñetti mbër lañ fa am mu nga ne doomu Jokkul nga ne Sey Jàmbaar ak Karbala attention door fayu ba door mu daanu do am garde yi baaxul de arbitre may ñu ko Diol Dem ak doomu Jokkul attention combat bi door mu daanu seeti naa ko ci de ndax mbër mi ma gis Diol Dem mi garde bi baaxul te ni muy songee baaxul doomu Jokkul doomu Lebu la Jokkul mi nga fa fee ca Tëngéej ñaari xale yaa ngi noonu Diol Dem attention Diol Dem sànni na waaye li muy sànni baaxul
ndeysaan Karbala moo war a tuus waaye mënu tuus ndax dëkkandoo mooy bëree foo mu xaar ba mu bëree ba pare mu soog a mën a tuus ndeysaan waa Tëngéej yëpp a ngi demee seen ndeysaan yi taxaw di ko xool ñaari xale yaa ngi noonu doomu jokkul ak jël dem ñoom ñaar combat bi daan na la yàgg nag waaw parce que gëm naa ne bu ñu jàppante mu jeex waaye léetoo bi ñu léetoo nii doomu jokkul ak jël dem ñoom ñaar jël dem ak doomu jokkul jël dem ak doomu jokkul ñoom ñaar arbitre bi ngi waa na leen ci digg géew bi bëre leen suma atawaat suma sifflé waatee boo leen ki waat dinaa jox avertissement verbal la leen jox bëre leen am mbeewal xanaa ren ñëwul kañ la ndeysaan mi ngi noonu Ibra Diouf borom Mbewaan production maa ngi koy ziar di ko bëggee maa ngi koy bëggee attention doomu jokkul jël dem ñoom ñaar jël dem nag da nga ne wala nga yow jël dem waaye gisaguñ nga jël mu ne ko da ngay daanu dem kon signature bi neexoon na attention sa xamee ni ñaari xale yi ku ci nekk mën ngaa doon sa morom mu daanu attention mbot ba la ilaha illallah xale bi daan na ko la ilaha illallah nee woon na ko da ngay jël daanu première défaite de jël daanu waaye ko da ngay jël daanu la ilaha illallah ko su karkat jëlama Seexu doomu jóg ndeysaan la ilaha illallah ma ngay war géew ma Seexu daaj yi daan nañ borom Tëngéej daan na jël bu rëy de daa mën a bëre jël bu rëy la daan la ilaha illallah nee na du ñibbi waaye lamb la ndeysaan boo xooloon la jël dem moo attaqué la ilaha illallah jël ba rëy na bon may rëy kañ lay am ndam pourtant Kousi Karkar am na fi ndam Kousi Karkar day am ndam de voilà ndox bii boo ko naanee semenu yàlla dootoo naanati ndeysaan mi ngi noonu doomu jokkoo ngi noonu Karbala daru dugg ci biir géej bi ndeysaan ñoo bokk Tëngéej lébu yolo ndeysaan mi ngi noonu na ngay saafante ñoom ñaar tubb na suuf may ko jaar ca yàlla ya waaw ñoo bokk fan jugee ndeysaan day dem tuuti ji moom Karbala